Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar lundi 5 février 2024 mu mel ne Macky Sall naru la jàllal bi le procès ndax bu ñu xoolee nag ñi nga xamante ne rek ñoo ko gënoon dooleel muy député yi nga xamante ne rek ñooy député yi di wàllu ñoom nag bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké moom nag daal dinay sens discours la mu wax nag mooy bile loi du ko voté tey du ko voté ëllëg ma ngay sàkku ci ñi mu àndal ñëpp tamit daal di koy bañ koo voté ndax kat loi boo xamante ne dafay permettre Macky Sall ngir mu mën fay defaat beneen mandat loolee dañu ko nangu benn yoon moom mii di Abdou Bara Mbacké Dolly xamle woon na sax ne tey rek dañuy pare woon na pour ñu reporter yi la élection waaye nag daal dina ciy génn ba seet wecc moom mii di député Bara Dolly Mbacké ma ngay sàkku ci bépp député wàllu boo xamante ne rek askan bi ñor na la nga bañ a voté bile loi kon fi mu toll nii mu mel ne loi bi ñu bari rek ña ngay am xel mu daal ne duñ ko jàllale ginnaaw rek ba député wàllu yi daal di rek deltoo ginnaaw ci rek kàddu yi nga xamante ne waxoon nañ ko ngir rek voté boobu loi ngir mën na rek rapporter yi la élection mu mel ne kon loolu fi mu toll nii xel mu ngi commencé dal si